xibaar yu wér te wóor ca tàng-tàng ba abonnez-vous pour ngeen di mën di jot suñuy vidéo. dal leen ak jàmm seen chaîne bi di Buzz 221 HD kii di Maître Tall di actuel député bu parti bii di Pastef ci biir assemblée nationale waaye tamit daal di nekk akub avocat bu kenn dootu présenté ci réew mii di Sénégal ginnaaw ba mbokk greffier mi fësale ay kàddu daal di xamal gouvernement bu bees bi que ne dinañ daal di amal ay grève ngir ñu gën a daal di jàmbar seen nekkin ci bu ñuy liggéey kii di Maître Tall yëkkati na ay kàddu daal di koy jëmale ci ñi nga xam ne ñoom ñoo bokk akub liggéey te muy greffier yi si li ni mel kii di Maître Tall ne greffier yu nekk ci réewu Sénégal ci yoon lañ nekk ginnaaw bañ taxawee ne dañuy daal di décréter akub mot d'ordre grève ci réewu Sénégal ndax ne ñooñee lépp li nga xam ne dañ koy daal di revendiquer di ko ñaxtu jëmale ko ci gouvernement bu bees bi ne bépp combat bu ñuy mënee ne combat bu légitime la maanaam combat bu dëggu la bi nga xam ne nguur gi da leen cee war a daal di fekki nee nag lu leer ba am moom mooy que ne ñooñee seen droit lañ nekk te tamit nguur gi da leen a war a daal di satisfaire coûte que coûte waaye nee nag moo ngi ñaan greffier yi nga xam ne ñoom ñoo daal di bokk di liggéeyee ci même milieu te muy justice que ne ñooñee nañ daal di jiital dialogue ne ñooñee nañ daal di toog ak gouvernement bu bees bi daal di àddu ñoom ak ministre de la justice bii di Ousmane Diagne ñu jéem a daal di ut ay solution jëmale ko seeni conditions de travail ndax ne ñooñee lu ñuy daj métti na waaye nag ne grève bi du daal di sax saafara li nga xam ne moom la ñuy daal di revendiquer ne moyen bi nga xam ne moom lay daal di conseiller greffier yu daal di nekk ci réewu Sénégal moom mooy ñu daal di jël yoonu dialogue daal di fexe ba ministre de la justice bii di Ousmane Diagne daal di toog ak ñoom ñu daal di àddu ut ay solution ngir daal di saafara condition de travail yi nga xam ne greffier yi dañ koy jànkonteel ci réewu Sénégal. xibaar yu wér te wóor ca tàng-tàng ba abonnez-vous pour ngeen di mën di jot suñuy vidéo.